أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي قال في محكم تنزيله واصفا نفسه: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ومن ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. والصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa ta'ala ci xéewalam yu mag yi nga xamante ne nii xéewal nañu ko, nga xamante ne nii xéewal bu ci nekk rek buñ ci taxawoon ak lu mu tuuti tuuti ci bët danañ lottu ci sant ko, waaye moom Yàlla ci baaxam xam nañ ne lottu nañ ci sant ko, moo tax sant bu néew daf koy doy. moo tax mu ne bu ngeen ma santee ma dolli leen. kon buur bu mag boobu ñu ngi koy sant ci xéewalam yi nga xamante nii mënuñ ko takk. wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. waxoon nañu ci alquran ne bu ngeen ñi jéem a takk xéewal Yàlla yi di ko wàññi du ngeen ko mën a takk, du ngeen ko mën a wàññi. di seede di dëggal ne buur boobu kese mooy Yàllay dëggu ju yelloo ju jaamu ko. moom rek mooy Yàlla, ku dul moom neen la. mooy buur bi nga xamante ne nii moom léppam moomeelam la. lépp ci àddina bi rek moom moo ko moom jaamam la. waaye mooy buur bi nga xamante ne nii mooy aji dund gi nga xamante ne nii dundum am na balaa benn dund di am, naka noonu tamit dund yépp dana jeex ba mu des dundam. buur bu màgg boobu ñu ngi koy kañ di ko bàkk di ko tagg, di ñaan mu dolli ñu su xéewalam yu bari yi nga xamante ne nii magasin ba du ko jeexal. di julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne nii mooy jëmmi yërmande si àdduna bi. di ñaan yàlla dolli xéewal ak mucc ci moom ak si njabootam gi ak ci saxaaba yi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom dimbali diine ak képp ku topp seen tànk ba ilaa yawmi diin. di leen ziar si bis bu màgg bii di bisi àjjuma, muy feet si feeti jullit ñi Yàlla màggal ko, daal di koy jagleel xeeti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir ngëneel yu màgg yam làmboo si biir, waaye nag dig ñu ci ay xéewal yu bari di ñaan Yàlla xéewal yooyu ajjuma ji làmb Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. mu mel ni ñu ko Yàlla waxee fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. na nga fàttali yow Muhammad, amaan na fàttali dana jëriñ ñi nga xamante ne nii seen xol ya ngëm Yàlla ca fuñ toll ñu ngi jéem a xool naka la ñuy rafetalee seen diggante ak seen borom.
mu mel ni yàlla subhanahu wa taala saa su nekk dafay oo jullit bi naan ko yow jullit bi waroo des rek si cadre l'islam waaye l'islam étape tàmbali la waaye dangaa war a gën a yéeg dem àgg fi nga xamante ni mooy maqaamul iman mooy maqaama gëm yàlla maqaama gëm yàlla boobu foofu la yonent bi daan ommat saxaaba yi daan leen fa jëmee ndax maqaama la boo xamante ne nii duhut jëf kese moo cay am solo waaye jëf ja day am lu ko lal te mooy ngëm yàlla mu mel ni yàlla li nga xamante ne nii moom la ngàññe woon arabia ci alquran qaalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu amanna wa lamma yadkhulil iman fi qulubikum waxoon na leen ne ba ñu waxee ne ñun de jébbalu nañ mu ne leen jébbalu kese doyut doon islam doon jullit rek ne man ci islam laa nekk rek doyut waaye lu am solo mooy ngeen confirmer ne ñun de way gëm lañ confirmer ne ñun way gëm lañ moo gën a wóor moo gën a dëggu di confirmer ne man jullit laa man islam rek laay woote woo ndax li tax ndax jëf borom dana ko jëf fekk jëf ja bànneex rek a ko lal nit dana saraxe fekk lam saraxe yàlla taxul dafa saraxe ndax intérêt boppam rek moo tax mu saraxe lu mu ragal di ko jañ wala lu mu bëgg a xëcc di ko xëcc mu ñëw nit dana julli fekk julleem ma julli lu ko yàlla dafa julli ngir bànneex ga ya nekk si moom waaye kañ lay jëriñ jëf di jëriñ jaam ba nga xamante ni bu bokk si jëf yi nga xamante ni dañ koy màkku yawmal qiyaama comme ni ñu ko mbokk mi doon leeralee ci àjjuma yi weesu mooy jëf joo xamante ne nii ngëm yàlla subhaanahu wa taala moo ko lal jëf ju ngëm yàlla lal mooy jëf ji nga xamante ni mooy jëf ju baax bi nga xamante ni moom la yàlla soxla si jaam bi nga xamante ni jaam bi buy julli dafay jàpp ne moom jaamab yàlla la yàlla lay jullil dafay jegeñ lu yàlla subhaanahu wa taala dootu gis kenn si digganteem ak yàlla subhaanahu wa taala buy yëkkati alalam di joxe daf koy joxe ngir yàlla rek dara du tax mu bañ ko joxe même bu mu koy jox bu ko defoon naka su noonu sax du gis loolu mu ko def ndax yàlla lay jox naka noonu tamit yeneen jëf yëpp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xër jaam bi toujours mu naan leen fexe leen seen ngëm yàlla di mat fexe leen seen ngëm yàlla di mat naka lay matee ngeen fexe tabax li nga xamante ni mooy pas-pas bu dëgër ci seen xol ba ngeen xamante ni jëf yëpp day mooy def ci ngëm yàlla moo tax bu ñu demee si alquran dañuy gis yàlla buy meleel jullit ñi ne ñii ñooy jullit dëggantaan da ngay gis jëf yu mu leen di melelee dafay nekk jëf yu dëgg si ñoom yàlla waxoon na si suurat Lanfaal ne innamal mu'minuuna alladina amanu innamal mu'minuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladina yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun nee na jullit ñi mooy ñi nga xamante ne nii buñ tuddee yàlla seen xol yi dafay raf seen xol yi dafay jàq ndax xam nañ buñ tudd mooy kan jullit nag mënuñ tudd yàlla xolom bi raf bu fekkee ne moom du jullit dëggantaan bi maanaam nekkul way gëm dëgg moo tax yàlla tagg leen si loolu idaa zukira zaadathum imaanan waaye yemuñ si wa alaa rabbihim yatawakkaluun foo leen fekk si yàlla la ñuy wéeru même buñ amee loo xamante ni jara ragal la duñ ko ragal ndax xam nañ ne yàlla subhaanahu wa taala ku wéeru si moom du la seetaan lu mu def tamit nga nangu ko waaye mooy ñi nga xamante ne nii dañuy taxawal julli dañuy julli nem ni ko yàlla diglee di matal sàrt ya di matal ponk ya waaye tamit di toroxlul yàlla si biir julli ga waaye nag
lu leen yàlla wërsëgal mu nekk seen loxo buñ ci fajee seen aajo la ca des dañ koy yëkkati jox ko ñi nga xamante ni mooy ñi way néew doole ñi wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun yàlla lam ca teg mu ne ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan mu ne ñooñ de ñu def lool ñooy jullit dëggantaan ñooy jullit dëggantaan kon nit dana nekk jullit te du doon jullit dëggantaan jullit dëggantaan mooy objectif bi nga xamante ni moom la yonent bi bugg a tabax mooy nit ñi nga xamante ni moom la yonent bi bugg a tabax moo tax foo fekk jullit jëfam ya dafay dëgg digganteem ak yàlla jëfam ya dafay rafet digganteem ak yàlla dafay rafet digganteem ak nit ñi ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan ñooy jullit dëggantaan waaye lan la yàlla dig lahum maghfiratun wa ajrun karim ñooñ de ëllëg danañ am njéggali borom bi subhaanahu wa taala waaye danañ am fay bu tedd te mooy aljana ak la xéwal yi làmboo ci biir aljana kon mu mel ni ñu war a laajte buñ buggee doon jullit dëggantaan mbokk yi naka la ñuy def ba doon jullit dëggantaan ba nga xamante ni jëf yi ñuy jëf rek yàlla moo koy lal suñ intérêt yi du ko lal suñ bànneex yi du ko lal waaye lu koy lal mooy suñ digganteeg borom bi kese moo koy lal bu ko defee jëf ci dëgg jëf nekk jëf ci sell boo xamante ne bu àggee rek yàlla da koy nangu bu demee àllaaxira fekk muy jëf ju màgg boo xamante ni dana si yelloo yàlla dugal ko aljana si yërmande bu si njëkk nga xamante ni jullit bi bu buggee doon jullit dëgg war naa fexe toujours di ko suuxat si xolam bi mooy mu fexe ba suuxat si xolam bi pas-pas bu wér pas-pas bu wér nag loolu mooy li nga xamante ni islam ci la sonnoon si début bi yonent bi toog Makka fukki at ak ñett ngir suuxat si xoli saxaaba yi pas-pas bu wér kon ñu xam ne pas-pas bu wér nekkut caaxaan ndax boo amul pas-pas bu wér rek mooy yow sa jëf yaa ngi koy rax ak bokkaale yàlla subhaanahu wa taala pas-pas bu wér moom la ñu borom ndax dañu doon jàngal ne lu njëkk a war mukallaf bi mooy mu wëral pas-pasam awwalu maa yajibu alal mukallafi tasxiixu imaan yi kuy jaar dal fekk rek moom ngay njëkk a dal mooy mu fexe pas-pasam bi wér pas-pas bu wér mooy lan pas-pas bu wér mooy nga gëm ne yàlla subhaanahu wa taala mooy ki nga xamante ne nii moo bind adduna bi yépp suuf ak kaw yépp moo ko bind te moo ko moom moo ci am sañ-sañ lépp lu ci adduna bi luñ xam ak luñ xamuñ lépp ci suufam la nekk moom yàlla mooy borom bi bu ko defee nga xam ne kenn moomul kenn lu dul yàlla subhaanahu wa taala kon nga xam ne yow amoo beneen borom bu dul yàlla yàlla rek mooy sa borom yàlla rek moo la moom yàlla rek moo am sañ-sañ si yow loolu jaam bi bu ko gëmee mu xam ne yàlla jooju nag kenn kese la du ñaar kenn la te moom moo am melokaan yu mat yi nga xamante ne nii moom moo ko melalal boppam bëgguñu koy melalal moo tax jullit bi amul sañ-sañ melal yàlla melokaan bu melalul boppam lépp lu muy melal yàlla rek day fekk yàlla ne nii noonu la mel ci alquran wala yonent bi ne noonu la mel moo tax melokaan yàlla yi kenn du ci créé dara waaye nga gëm ne yàlla jooj kenn la boo gëmee loolu ba pare ne yàlla jooj moo moom lépp yàlla jooju kenn la yàlla jooju mooy borom tagg yi rafet yi borom jikko yu rafet yi borom melokaan yu rafet yi bu ko defee nag nga xam ne nag lu mu sant ci yow mooy nga fexe ba sa jëf di dëppoog lu mu gërëm ngay fexe toujours di dox si ngërmaande ak yàlla subhaanahu wa taala ndax jaam bi bu demee ba def loo xamante ni bokkut ak lu ko yàlla gërëm rek mooy boobu mu ngi saxal ne moom léegi nekkatul jaamam yàlla te mënul génn mënul doon leneen lu ñu jaamam yàlla moo tax loolu dëgg-dëgg mooy doon jaamam yàlla mooy nga fexe toujours sa jëf di nekk jëf yoo xamante ni yàlla da koy gërëm kon jaam bi ni muy xamee ne jëfam ji yàlla da koy gërëm naka lay xamee jëf ji yàlla gërëm mooy bu dellu ca la nga xamante ni moom la yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ngërmaan ak yàlla ñu ngi koy xamee ci la nga xamante ni moom la yàlla jox yonent bi sallallahu te muy alquran te muy sunna as-sharifa kon jaam bi toujours war naa fexe lii muy jëf mu méngale ak alquran ak sunna toujours muy laajte lan la yàlla bëgg lii may def lan la si yàlla bëgg
su ko bëggee xam rek na dellu si alquran dellu si sunna moo tax kon nit ki mënul am pas-pas bu wér bu fekkee ne gëmul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënul am pas-pas bu wér bu fekkee ne xamul lan la yàlla subhanahu wa taala gërëm si ay jëfam ak lan la gërëmul ndax faw mu dellu si lu yàlla gërëm moo tax jullit bi tamit dafa war toujours di jàng diinaam ndax yàlla yonent bi la ñu topploo wa atiu llaha wa atiu rasula mu waxaat ñu fi beneen aaya fa man yutiu rasula faqad ataa allah ku topp yonent bi rek topp nga yàlla kon mënoo jëf si sariya si islam nga ne doo jëfe sariya mënut nekk loolu boo ko defee mooy yow sa pas-pas baaxul moo tax pas-pas mënoo wax ne man yàlla rek laay gëm da ngay gëm yàlla gëm yonent bi ndax yàlla boo ko gëmee ba noppi nga ne yàlla moo créé moom mooy buur bi waaye nag man damay def lu ma jàpp ne moom la bëgg rek boobaa yow gëmoo yàlla da ngay def lu yonent bi indi moo tax ñu war a jàngal suñ doom yi diine mal asaf suñu réew julli ñu si bëri seen doom yi bu ñu demee ba mat a jàng fu ñu leen yóbbu mooy école tubaab bu ko defee duñ xam lan la yàlla bëgg lan la yonent bi bëgg te lu waroon mooy buñ tollee jàng ñu yóbbu leen ñu jàngi alquran bu fekkee mënuñ kaa boole mënuñ kaa ñàkk a boole jàngam àdduna buñ demee si école ak tubaab bi buñ paree nag ñu utal leen bis bu ñuy dem si daara ja yóbbu leen si ndax daara fa la ñuy jàngee diine ñu bëri suñu tamit xaj na xër si diine tax na seen doom yi dañuy bëgg ñu xam diine waaye duñ leen yóbbu si daara dañ leen yóbbu si daayira yi ñu xam ne daayira mënuñ faa jàngee diine xam ko fu ñuy jàngee diine mooy daara moo tax xale bu nekkee tout tànk fexeel muy jàng di dem si daara ja foofu mooy fi nga xamante ni foofu lañ bëgg nga yóbbu ko ndax daara ji bu ko demee sëriñ daara la fay fekk boo xamante ne nii moom jàngale rek ko ñor bu jàngal bu paree nag ba xam lu mu doon mu mën kaa doon fekk na xam na lan la yàlla bëgg xam na lan la yàlla bañ kon pas-pas bu wér boobu moom lañu war a ñàkk si suñu xol yi d'abord ak pas-pas bu wér mooy lan nga xam ne jaam bi xam ne lépp loo xamante ne mu ngi koy def mu xam ne loolu muy def ne bu si yàlla àndul du sotti mu xam ne lu may def yàlla moo ci ànd mu sotti du kenn moo koy sottal lu dul yàlla bu ci ànd du sotti loolu jaam bi bu ko xamee kon dafay xam ne aha ndeka man kat yàlla kon moom laa war a dimbandikoo si lépp su may dox moom laay dimbandikoo si dox gi su may liggéey moom laay dimbandikoo si liggéey bi bu may jàng moom laay dimbandikoo si jàng ba ci yar xale yi sax moom laay dimbandikoo si yar xale yi kon jaam bi bu fekkee jëfam mu ngi dox pour jëfam méngoo ngërmande ak yàlla muy xeeñtu alquran ak sunna jaam bi fexe toujours mu xam ne moom jëfam yàllaa koy doxal muy dimbandikoo yàlla kooku jaam boobu dafay nekk jaam am pas-pas bu dëgër ñetteel bi mooy mu xam ne bépp jëf du am si àdduna mu xam ne yàlla la soob mu am mu nangu ko si xolam xam ne loolu mbiru yàlla la ndogali yàlla la kon ñetti pas-pas yooyu jaam bi bu ko amee suuxat ko si xolam kon am na pas-pas bu wér péng boo xamante ni dana ko dimbale lépp loo xamante ni mu ngi koy def rek dafay takkoog yàlla subhanahu wa taala kon dootu gëm ne man nekkate nit warul doon sama borom nit du doxal sama dara léegi-léeg nga dégg ci Sénégal ñuy wax ay wax yoo xamante nii da ngay xam ne wax jii sax waxi bokkaale la léegi-léeg ñu ne diw mooy borom jamono yow bu fekkee am nga pas-pas bu wér war ngaa xam ne diw moomu foofu mu dëkkee sax peegu ko bay doon borom jamono mënu doon borom jamono léegi-léeg nga dégg tamit ñooy ñu kennal sëñ bi yàlla rek lañu war a kennal ak noo ko mën a firee yàlla rek lañ mën a war a kennal ndax kooku ngay kennal du kenn ndax moom dafa jugee si leneen jugee na si leneen rek nekkatul kenn ndax bu jugee wutoon si loola du nekk kon yàlla rek mooy kenn léeg-léeg nga dégg ñu ne sëñ bi mooy doxal mbir yi astaghfirullah loolu wax yu màgg la mbokk yi sëriñ bi wallahi yàlla bu génnoon si ay mbiram du dox ba muy doxal say mbir kon genre wax yooyu ñuy wax tam bëri si société bi léegi te mën naa am ku koy wax xëram si sëriñ bi la ak ñàkk a jàngam moo tax suñ doom yi nañ leen jàngal njëkk balaa ñu leen yóbbu si daayira yi nañ leen jàngal dañ leen yóbbu si daara yi ñu jàng njëkk ñu jàng loo xamante ni doomu jullit mënu ko ñàkk a xam su ko xamee kooku mucc na
fu mënta dem tamit bu ñu waxee lu dëppoo ak alquran ak sunna mu ne lii dëppoo ak alquran sunna man koo ma lii su ko defee mu mucc bu ko defee sëriñam bi yóbbu ko foo xamante ne mooy ngërmaan ak yàlla kenn kon loolu mooy li nga xamante ne nii pas-pas la yoo xamante ne nii war nañ kaa suufat suñu xol jaam bi nag bu amee pas-pas ba pare nag léppam di yàlla dafay dese seytaane moo koy mën a dugal léeg-léeg seytaane fu mu koy jaaree si àdduna la koy jaaree moo tax jaam bi pikiiree si xolam bi pas-pas ba pare na fexe pikiiraat si xolam bi luy génnee àdduna si xolam bi ndax yàlla àdduna xajul si xol bi day génn yàlla di des fa wala yàlla di des fa àdduna génn ak bëgg àdduna nag mooy xël si dajale alal wala li tax diw di am lii man ooma ko wala boog man de xoolal sama étage bi maa fi dàqale étage maa fi gën a bëri la njaboot loolu yëpp si genre bëgg àdduna la yoo xamante ëppalante la alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir yàlla da ngeen ñu ëppalante alal ba xëy rek dee ëppalante ba xëy dee te loo amul sens yónnent bi daf ñoo jox exemple si naka la ñuy génnee àdduna suñu xol yi naka la ñuy fexe ba àdduna bu nekkee suñ loxo yi suñ xol yi du ci aju moo tax yónnent bi musul nangoo dajale alal ci loxoom benn bis dafa ànd ak saxaaba yi si marché ba ñu faree ko boor bu nekk mu gis benn gàtt bu dee boo xamante ni dafa am ayib si nopp ya mu ñëw ba si gàtt bu dee bi mu jël ko ne ana kan si yéen mooy jënd gàtt bi ci dërëm mën nañoo wax si jamono ji ku koy jëndee dërëm wala ku koy jëndee juróomi dërëm saxaaba yi na ko ah yow de lii bu doon dund sax ak ayib bi si nopp yi kii sax jël dërëm waxuma la ba mu dee yonent bi ne leen nag gis ngeen gàtt bi wala mu ne leen àdduna moo gën a doyee di si yàlla ci gàtt bi nu mu doyee de si yéen kon àdduna jarul dara ndaxte xiimaam si yàlla melul nen na yonent bi misaal na saxaaba yi ne leen àdduna lu mel de si àllaaxira mooy comme kenn si yéen jël loxoom rek baaraamam dugal ko si géej génnee ko na xool luy des si baaraamam ko si ndox noonu la àdduna mel si àllaaxira yàlla wax ñu ko si alquran ma haadihi xayaatu dunya illa laibun wa lahwun wa inna daara al-aaxirata la hiya al-xayawaan law kaanu yaalamuun mu ne àdduna bii àdduna bu woor kese la àdduna bu woor la waaye àllaaxira mooy kër ak dund gi mooy kër ak dund gi nga xamante ne nii nag du jeex bu fekkoon ne xam ngeen kon ñu xam ne kon mënuñ nekk julli dëgg te fexewuñ ci xol yàlla rek nekk ci àdduna génne ndax àdduna buñ génne seytaane dootu amati lu ñu jàppee dégg naa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bañ ko waxee ni ñu bàyyi seytaane mu ne nga bàyyi yëfam boo bàyyi yëfu seytaane rek seytaane bàyyi la nooy bàyyi yëfu lan mooy yëfi seytaane mooy àdduna ndax àdduna boo ko bëggee rek yaa ngay bànneex te bànneex yow fekk mu ngay yow doo àgg si borom ba subhanahu wa taala kon boobu mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy ñu fexe génne suñu xol yi mbañeel ku nekk jàppee sa morom ne kii de man maay moom wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun bi maanaam nga jàppee na sa morom mooy yow li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa borom mooy lu yonent bi waxoon kenn du gëm si yéen fee bëggalu boppam du bëggal boppam mbokk yi bu ñu xalaatee si ñett yi rek jéem kaa suukat suñu xol danañ xam danañ nekk julli dëggantaan waaye bu ci manqué rek suñ julli dafay daal di manqué bu ko defee suñ àdduna bi kare bu ko defee ñu sori jàngale bi yonent bi ak jàngale bi yàlla subhanahu wa taala kon nañu waxtu bi daf nañu ñu ñaan yàlla may dégg ak topp la suñu wax muy subhanahu wa taala yàlla déggal lépp luy njub yàlla ñu ko yàlla boole ma zalika ala allahi bi aziz aballahu anasu ila ghayri shaykhina